asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ñaan jàmm ci réew mi ak mboolem réew jullit yëpp ak mboolem àdduna si mbokk yi tey dañuy ñëwaat ak yéen ci gént géej ci xëy na yi nga xam ne wax ñu ko woon ñu jëm ko mottali ndax xam nga gént nag du jeex waaye ñu fàttali la rek géej dana tekki àdduna kilifa buur ak fitna ñaare bu fekkee da nga gént gis géej gooy wala gaan di dugg ci kër yi di yàq loolu ñaare dana tekki musiba lu mel ni mbas wala naqar wu yaatu lu mel ni coow ak xeet yu deme noonu ba tey bu fekkee koo xam da nga gént géeju deret ñaare moom it dana tekki naqar deret ju bari jëy tuuru maanaam ñu bari ñoo xam ne dañuy faatu ay xew-xew wala ay nattu yuy am ci dëkk bi comme fitna yi amoon fan yi weesu yu mel noonu buy bëgg a dikk mën nga koy gént xeet yu mel noonu ku nekk barsaq gént lab ci géej loolu ñaare dana tekki ku ñuy mbugal wala ku ñuy xisaab wala ko xam ne daal ñaare bu fekkee daal danga ko géntal ku nekk barsax moom bay ba nga ñaanal ko defal ko fi daaw ndax ay jafe-jafe la ci moom ba tey gént lab ci géej loolu it dana tekki ay jafe-jafe àddina ku tawat ñaare bu fekkee dafa gént lab loolu dana tegtale ca tawat joo xam ne tawat jo yàgg la bu deful nànk sax ñaare tawat jooja du ca jug ba tey nga jàpp ne ku gént nuuru ci géej nuuru mooy nuuru te labut loolu ak fay gooy jekku bu baax a baax la loolu ñaare mën nay tekki kilifa àddina gu muy jaxasool ku gént di tàng ci ndoxum géej loolu it dana tekki wërsëg dana tekki xéewal ku gént di sangu ci ndoxum géej wala di ci fay loolu it lu baax la ñaare bu fekkoon ne ku nekk kaso la gént di sangu ci géej wala di ci fay léegi tey ñu bàyyi ko day tekki jafe-jafe yu jeex ku gént jéggi géej maanaam jéggi ko jàll beneen ndox wala jàll feneen loolu dana tekki ay jafe-jafe yooyu génn wala ay gàllankoor yu jeex ci yow ku gént naan ndoxum géej gépp gént nag noonu la mën a dikkee loolu mën nay tekki nguurug àdduna goy jot wala xéewal gu yaatu guy dikk wala koo xam ne day gudd fan yooyu yëpp na mën na koy tegtale ku gént naan ba màndi nag ci ndoxum géej loolu it wërsëg la njàqara luy jeex la kuy def lu mel ni istixfaar nag lu baree bari mooy di sàkku jéggal wala lu bari maanaam kuy liggéey daal istixfaar lu bari ñaare bu géntee sangu ci géej wala boo koy defal istixfaar wala koy defal kafaara koo xam ne masanda nekk bar sax nga koy ñaanal njéggal wala yow sa jëmmi bopp ngay ñaan jéggal wala boo koy defal fidaaw wala koy ñaanal yu mel noonu ñaare bu fekkee da nga gént sangu ci géej rek loolu fekkoon na ku nekk barsaax la gént mu sangu ci géej loolu ak njéggal la ci moom bu fekkoon na ko doon ñaanal la it nga gént muy sangu ci géej wala sa jëmmi bopp nga gént ngay sangu ci géej loolu ñaan gu nangu la ku gént taxaw di xool géej loolu ay mbir yuy bëgg a sotti la maanaam aajo juy nara faju la yu mel noonu it am na commencé gént nee na dafa gént mboolam mu baree bari da ko dàq mboolam saytaane bëgg koo jàpp bi mu demee ba sës ci tefes gi nga xam ne léegi dugg ci géej gi rek nga des mu gént gis sëñ bu mag bi génn bi mu génnee rek la ko mboola mën a am nga sens daal di wëlbati ko dem waaw yu mel noonu nag nit ñi dañ koy faral di ko gént te loolu dana tegtale yett yëf benn dana tegtale
kuy liggéey tur yàlla nga xam ne ñaare boo eggee fenn fi ñu ñëw wàllu la dana tegtale it kuy liggéey xasida yoo xam ne maanaam yu mel ni ik fi nii wala xisnul xasin nga xam ne yooyu day taxsin moom it nga xam ne boo eggee fenn fa mu ñëw wàllu la dana tegtale it lu mel ni ku am gàllaaj yooyu bari na yu koy nit ñi di gént nga xam ne boo demee ba toll fenn fa nga xam ne amatoo fenn foo jëm lu mel ni kilifa ñëw wàllu si la wala am lu ñëw génne la foofa. Ku gént di génne géej lu mel ni ay wurus wala ay per loolu it xéewal la njariñ la looy jële ci kilifa. Bu fekkoon na koo xam ne day listixaar soxna nag gént gis géej loolu it danay tegtale ku bari wërsëg borom daraja. ba tey bu fekkoon na kuy listixaar aw yoon la nga gént gis géej gu yëngu loolu ak tere la gàllankoor la. ba tey kuy ñaan aajo moo xam-xam wala royaada loo mën a def nga gént gis géej loolu day tegtale màndargam ijaaba ñaan gu nangu danay dikki loolu. nga jàpp ne nag ñi nga xam ne seeni rab maanaam seeni jinne dañoo dëkk ci lu mel ni géej xam nga jinne yi dëkk ci géej ñoo ëpp fuuf yi na ci jéeri ji. ki nga xam ne faru rabam wala jinne ji ko topp dafa dëkk ci géej lu mel noonu nag man lay faral ñaare fu mu tëdd rek gis ndox wala fu mu tëdd rek gis géej wala lu mel ne faruram di ko yóbbu ci géej di sëy ak moom di jute ak moom wala xeet yu mel noonu loolu rab daf koy def lu baree bari. kon mbokk yi lii daal ab takk-takk la luñ leen indi laatoon ci géej mooy ndax dafa bokk ci nit ñi di faral di gént lu baree bari. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk nañ ci liy dundal chaîne bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.